ragaloo li ngay wax mais da ngaa xam ñoom liñ bëgg ñun li ngeen di wax ñun ni ngeen ko xamee nañ ko noonu 1000 fois mais ñun dañoo xam lu ngeen xamut wala ñu xam yéen seen yéene li ngeen bëgg suñ biir te loolu ñun duñ ko nangu ñun ak wahabis yi ñoo bokk julli juróom ñoo bokk aj màkka ñoo bokk ponki l'islam bokk ci gàttal ñoo ko bokk li ñu wuutale nag loolu ñun suñ biir la te dañ koy lijjanti suñu biir mais nag yéen ñii waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di delloo ñëpp nuyu dama bëggoon a fàttali benn affaire ñun en tant que ñu gëm yàlla gëm yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quel que soit boor bu ñu mën a bokk li may wax ni ñi gëmut yàlla gëmuñ yonentu bi ñoo ko moom ñi gëm yàlla gëm yonentu bi tamit mën nañ cee jëlee dars dañoo jàpp ne képp ku gëm yàlla bi ñu gëm yonentu bi ñu gëm suñu mbokk nga coraniste bi jullit lañ ko jàppee ñun wahabiste bi jullit lañ ko jàppee chiite bi jullit lañ ko jàppee et duñu permettre kenn koo xamante ne gëmoo yàlla gëmoo yonentu bi ngay ñëw di ñu wax comment se comporter avec ñooñu nga xam ne ñun jullit lañ leen jàppee comme ni ko Alminhaj waxee léegi dañoo bokk benn kër suñuy doom am problème ci ëtt bi suñ dugg si waatee ci néeg bi danañ ko lijjantil suñ bopp du bokk ak koo xamante ne fële ci biti la nekk di ñu sànni xeer kooku ñun dañuy takkoo ñun ñëpp génn jëflante ak moom suñu problème ak wahabiste yi suñu problème ak coraniste yi suñu problème ak chiite yi lañ sàll bu ñuy laver en famille soxlawuñ ku ñuy wax comment s'y comporter façon méthode bi nag dama bëgg ñi nga xamante ne ay jullit lañ ñu yeewu ci gis nga bu ngeen jàngee histoire service de renseignement ak service secret yi moo xam muy MI6 bu britannique yi wala CIA façon bu mel nii lañuy doxalee ci dëkk yu bari rawatina ci Moyen-Orient bi pour jaxase ay nit les chiites et les sunnites les kurdes et les arabes les alawites et les druzes ñëw fexe ba kii ne la yow lañ àndal kii daf lay néewal doole kii nangam kii gëmul la fexe ba pompe kii contre kii dem ci kële tamit fexe ba pompe ko contre kii wa iza laqul lazina amanu qalu amanna wa iza xalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Israël bokk na ci lim jël comme prétexte pour bombarder Syrie ba bombarder ministère de la défense am mooy daf ne dafay protéger la minorité druze te ñëpp xam nañ ne Israël amul benn droit de protection ci minorité druze bu nekk biir Syrie pour soulever les uns contre les autres pour ñu mën a xaaj Syrie wala mën a am prétexte pour bombarder. Donc yéen ñi nga xamante ne gëmu leen yàlla gëmu leen yonent bi noppalu leen ci buntu bi su ngeen bëggee wax nag ay taaru wahabiste wala ay problème u chiite wala nangam bu ngeen taalee seen live mën ngeen ko faa wax fii tant que ñu ngi fi duñu permettre kenn mu ñuy wax ay ñaaw wahabiste surtout ki kay wax nag mu nekk ne koo xam ne gëmatul yàlla la ñun suñ ko bëggee wax mën nañ koo waxal suñu bopp. Je vous remercie. macha allah Seydi Cheikh Baye. waaw defe naa dégg naa sama intervention yi ñëpp. mën nañoo wax wala mënuñoo wax. lan yow mën naa wax écran gars yi tapoté laaj. mën nañoo wax wala mënuñoo wax. waaw. da ngeen a bëgg a wax acca waxal. da ngaa bëgg a wax vas-y Fatou. ok Mouhamed yóbbul sa bopp grand écran ñu tapoté laaj. balaa ngaa wax le lion j'espère que dégg nga li Cheikh Baye wax. dégg naa bu baax li mu wax. waaw kon baax na. et puis nangul naa ko parce que man seen waxtaan boobu sax bëgguma ci woon dugg déjà léegi li nga xamante ni moom moo di li ngeen wax yëpp dégg naa ko léegi nañ leen waxtaan ci 33:50 surat 33 verset 50 nañ ciy waxtaan man damaa jàpp ni mi ngi ci bil alxuraan te man la ma fa gis soit dans l'air soit dans lëndëm léegi yéenay xool bu dee man damaa juum ci wax ji. ngeen leeral ko balaa ngay waxtaan ci suraat bi doo may rek ma yeggale li ma doon wax après ma wàcc quoi. yow yaa ma ne waxal non. waaw maa la ne waxal moom dëgg. waaw boo ma daggaatee mooy rek bul waxati. avant ngay je sais que ni da ngaa waaw d'accord. da ngeen a bëgg ñu génn ci mbir moomu kay. léegi génn nañ ci léegi débat boobu kuloo na. léegi nañ waxtaan ci man sa mbokk laa de damaa bëggoon a leeral julli di rek mais comme que seen kilifa dugg na léegi ba ne buñ ci waxati kon nag baax na. waaw loolu la comme tere nañu wax ci daanaka moom bon jaajëf continue voilà bëggul ñu wax ci donc buñ ci wax
waaw léegi ñoom ñoo nañ ñëw léegi ñu layal li nga xamante ni moo di 3350 bi et puis ñu wax ma ndax Safia mi ndax yonent bi joxoon na ko li nga xamante ni moom moo di dot ba mu koy takk waaw wala déet ndax li ma gis fii te ko liberté am la ko def mu ko mooy sa dot loolu la wax ki di Safia benn xuway daf ko ni lii nga xamante ni mooy sa liberté moom mooy sa dot bi ma la jox waaw mooy sa may gu njëkk léegi nañ ñëw ñu waxtaan ci loolu les liberté mën naa remplacer dot waaw wala déet pare nga pour débat si loolu alminhaj xanaa du yéen a ko laaj man laajuma ko de yéen a ko indi yéen a ni buñ fi wax leneen lu dul gis-gis boo xam ne d'accorduñ ci alxuraan wala ci xadis man alxuraan laa indi léegi damaa bëgg léegi ngeen ñëw ñu waxtaan si waaw 1 heure de temps yi moom baax na parce que xam naa ne après 1 heure de temps yi danaa xaw a jàpp tuuti aywa jaa ngeen jëf tëj naa sama micro di leen déglu kenn nag laa ciy waxal kenn kese. non man rek ngay waxal incha allah ñi ci des ñëpp sama jërëjëf Thierno Fall wala le lion en fa ñu ngi lay jaajëfal léegi nag benn affaire laa bëggoon a fàttali rek mooy nekkuñu ci interrogatoire boo xamante ne danga naan da ngay ñëw pour ñun ñu layal ñun amuñ benn toor wala benn sikk bu ñuy layal da nga indi aaya da nga ciy débat da ngay assumer loolu ñu def ko par temps nga wax ci sa argumentation développer soo paree ñun tamit ñu wax suñ paree nga poser question ñu tontu la suñ paree ñu poser la question nga tontu waaye du ne da ngay dem yéen fële benn dossier comme si dafa am benn crime bu am naan ne ñëw layal ko on n'est pas là pour ça amuñ benn crime bu ñu war a layal wala benn faute bu ñuy layal merci loolu lu jaroon a fàttali la avant ñuy commencer. ok kon duñu mën a discuter ci loolu parce que man dama jàpp ni lii crime la benn li ma ko jàppee mooy ñàkk respecté nit la en tant que tel jaam bi dañ ko respecté wul fii jaam bi dañ ko joxul àqam fii jaam bi bu fekkente ni lii wax yàlla la joxuñu ko cëru nit dañ ko jox cëru mala daanaka man foofu laay waxtaane kon bokk bu ngeen amul lu ngeen di leeral moom daanaka waxtaan bi moom mën nañ koo daal di dagg fii rek ba ma wuti leneen lu ñu mën a waxtaane parce que lii yéen a koy layal du man maa koy layal lay yu moom mënul ñàkk faaw ngeen lay ko parce que bu ngeen nee su ma nee lii nii dama jàpp ni normalul que nga takk jigéen ab jaam nga takk ko ci danga koo libéré mooy li nga xam moom nga ko takkee danga koo libéré moom nga ko takkee kon man foofu laay waxe kon loolu yéen a koy layal wala bokk li nga xamante ne moom laa fi teg nii ngeen teggi ko loolu mooy sujet bi faaw ngeen lay mun leen a ñàkk lay nag da ngeen di bàyyi yooyu du ñu lay déedéet da ngeen di lay parce que li jaxasoo ci dugub gi mooy li may wax kon bu ngeen buggee mu génn ci dugub gi seet wicc yéen a koy setal Cheikh Baye façon boobu moom mënatuma ko waxtaan ak yow mooy du ñu lay da ngeen di lay kay parce que man maa ñëw ni lii nii daf may déranger ci mbind mi lii yàlla yi lii du waxi yàlla man dama ne lii du waxi yàlla xam nga man awma problème yàlla dama ne lii du ay waxam kon dañ ciy wax moo leen taal seen panel nag ba pare ni du ñu lay façon boobu moom vraiment c'est trop facile kaay yow yaay layal déedéet lii moom alxuraan lii moom du xadis fii moom du ñu dem ci fenn naan Abu Hurayra wala dañuy dem ci Bukhari wala nangam sangam déedéet dafa leer nañ 3350 bi leer na voilà 423 bi aussi leer na donc 424 bi aussi leer na donc yooyu yëpp dañ koy waxtaane fii ci kaw panel bi donc loolu mooy débat mais pas voilà du ma lay na man waxuma nga lay mais nañ ci waxtaan voilà dañ ci war a waxtaan parce que doon na yoo xamante ni bokk na ci ñu déranger yi nga xamante ni mooy sama mbokk yi ceddo yi ñu génn ci diine gi ñu baree bari yu mel nii moo tax ñu génn si bu dee nag ñàkk xam moo tax ñu génn si yéen a ko war a layal ba mu leer système bii nii ngeen di tegal des fois ñu noonu quoi faaw ñu waxtaan ci quoi logiquement yaa ngi jëf. merci beaucoup sauf que man dama dul comprendre finalement fan la ñuy taxaw faaw ngeen lay ak waxuma la ngeen lay
yow yaa commencé nga ne faaw ñu lay ci sa daaneel wax nga ne waxuma la nga lay bon après nga tànn ban lañ ci war a def li ma la wax mooy man bañu ma ñu waxtaan pare pour waxtaan sax moo tax ñu wàccee ñëpp bàyyi ma fi man ak yow donc te mën naa sacrifier lu bari lu ma waroon def pour waxtaan ci ak yow mais nag waxtaan wi dama ne la du nekk interrogatoire parce que man tooguma ci banc wu accusé yow toogoo ci banc wu procureur danga am loo bëgg a waxtaan ak man wala ak jullit ñi man wax naa jullit ñëpp ku nekk na dem vaquer à ses occupations bàyyi ma man ma représenté ko li ngay wax nag da nga koy assumer doo indi benn référence wu numéro 424 50 63 33 50 ne ma ñëwal lay loolu du doxee noonu nekkuma ci banc accusé encore une fois da ngay indi li ngay wax nga ne nangam ak nangam nga def sa démonstration def sa argumentation nangam ak nangam ak nangam am na nii ak nii la demee nii ak nii la demee kii wax na lii kii wax na lii kii wax na lii léegi nag man damay laaj lii naka la mën a nekkee ci seen diine ji nangam ak nangam wala yéen lan moo ci seen position bu boobaa ñun ñu ñëw développé ñun tamit jaar comme fi nga jaar def démonstration bu mel noonu mais indi benn numéro nii rek tafal ñu ko numéro 53 30 33 50 ñëw leen ngeen layal ko mu Cheikh Baba Sia Seydi mbir yi doxeewul noonu. Ça va pas marcher comme ça en tout cas avec les musulmans ñun ñi ngay fekk fii xaw ma yan musulman ngay jëflanteeg façon bu mel noonu ñuy taxaw di kii mais avec ñun du doxee noonu léegi indi nga benn numéro nee nga 33 50 bismillah ubbil waxtaan wi defal sa démonstration waxal lan mooy sa problème ci 33 50 bi liiral 33 50 bu fekkee mën nga ko ci français wala ci wolof waxal lan la ci jullit ñuy wax comme critique interne ngay def. Et après nga wax li ñu wax noonu ak position boobu ñu ci am pourquoi yow d'accord ci quant à lu lay déranger ak lu la dul déranger pour l'instant en tout cas ci place waxtaan la nekk pour l'instant lu lay déranger ak lu la dul déranger ñun mën nañoo bañ a concerner comme ni nga xamee ne man tamit lu may déranger ak lu ma dul déranger mën na leen a bañ a concerner fii li fi concerner nit ñi mooy lan la jullit ñi waxal seen bopp lan la alxuraan wax lan la langue arabe nangu lan la jullit ñi firi aaya bi. léegi bismillah defal loolu yow critique interne nga indi defal sa démonstration soo paree nga gis li ma lay tontu merci beaucoup et waxtaan bi ubbeeku naa s'il te plaît man je suis wax naa la mën naa sacrifier lu bari lu ma def ci sama agenda. ok léegi avant tout d'abord léegi ñu def ko temps Mohamed wàññil kaas yi léegi ñu ban des kii rek léegi peut-être léegi ñu def ko temps léegi Fall 5 minutes ak 3 minutes ban mooy baax. Bon. 5 baax na. 5 minutes baax na léegi 5 minutes après bu ko defee ñu boole ko indi argument ak delluwaay incha allah léegi jëlee sa 5 minutes nga démarré. jaajëf waaw léegi aaya bi mi ngi wax su ma ko lire en français dafa naan ô prophète nous déclarons licite tes unions avec les femmes que tu possèdes, que tu as dotées, et les esclaves captifs qu'Allah t'a livrés. Point. Nous te permettons d'épouser les filles de tes oncles et tes tantes paternelles et maternelles qui ont immigré avec toi. Si tu le désires, toute croyante qui t'aurait donné son cœur, c'est là un privilège que nous te conférerons à l'exception des autres croyants. Nous n'oublions pas les règles que nous leur avons prescrites à l'égard de leurs épouses et de leurs esclaves. Tu n'éprouveras aucune gêne. Allah est indulgent et miséricordieux. Donc man benn point bi nga xamante ni moom laa gën a soññ ñaari benn bi mooy dañ ci dem ci kanam Safia beneen bi mooy lan moo waral privilège bi yam ci ka nga xamante ni moo di Muhammad kese te yeneen jullit ñi bokkuñ ci parce que am na li nga xam mooy baatu yow dong lañu may li nga xamante ni moo di lii nii
man ngaa takk say jaam man ngaa sëy ak say jaam gannaaw say soxna yi nga yor. Nous vous déclarons l'issue de tes unions avec tes femmes, je le répète, que tu as doté et les esclaves que Allah t'a livrés fële doté la fii livré la fee da ngay takk esclave bi yàlla moo la permettre nga sëy ak moom amul dot y a pas dot. Donc bi ñu demee ba indi nga xamante ni mooy baat dot ñëw na ma nga tàbbe ci Safia kii di yonente bi bañ ko mayee en tant que jaam ba mu koy livré joxu ko dot da ko ni sa dot moom moo di sa libération. Donc sama ñaari question yi loolu la pour l'instant. Donc c'est ça, je trouve que c'est pas logique déjà que les autres musulmans ils n'ont pas le droit amuñu droit ñoom takk seeni jaam nangam sangam lii yonent bi rek la moo ko féetewoo moom rek. Donc yonent bi moom dañ ko beral loxo wala boog yenn jullit ñoom la moo tax waru ñoo mën a def li nga xamante ni bokku ceeg moom yem ci képp ci wàllum sëy. Léegi différence boobu noonu nekk fii laa bëgg ñu leeral ma ko parce que lii je trouve que c'est pas normal. Je trouve que c'est pas les paroles de Dieu ab yàlla du waxee nii. Voilà bàyyi naa une minute yi des. ok bismillah Seydi Cheikh Baye bismillah. jërëjëf alors xam naa ma commencé fi mu commencé mooy lire aaya bi yaa ayyuhan nabiyyu mu ngi ci suratul ahzab ci verset 50 yaa ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afaa allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni al-mu'minin qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum likay la yakuna alayka harajun wa kana allahu ghafuran rahima. li mooy aaya bi li ma ciy jiital mooy aaya bi ba aaya bi jeex turu Safiya ñëwu ci aaya bi ba aaya bi jeex waxut ak Safiya kon képp ku ci dugal Safiya dafa am ay amalgame yoo bëgg a def mais amul benn problème. ñaareel bi mooy aaya bi dafa am ay règles yu mu indi ci wàllu sëy ci biir règles yooyu noonu mu am benn bu mu ci jagleel yonent bi te li may wax ni mooy li jullit ñi wax. bi ci njëkk mooy yaa ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna loolu ñëpp xam nañ ko jullit ñi tamit bépp jigéen boo xamante ne joxe nga dotam procédure sëy yëpp war kii am sëy bi dafay dagan. wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayka loolu ku ngi wax ne pour yonent bi kese la du pour yonent bi kese milku yamin dañ koo xam ci lislaam ci suratul mu'minun sax da ngay gis ne wallazina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum donc du pour yonent bi kese. wa banaati ammika wa banaati ammatika loolu li ko tax a wàcc te yàlla boole ko ci règlement bi mooy dafa am ñoo xam ne ci commencement wu lislaam dañu fogoon ne nit ki su nekkee sa doomu nijaay wala sa doomu bàjjen daf lay xaraam boo xamante ne waroo sëy ak moom yàlla daganal ko pour nit ñi xam ne xaraamul comme ni nga xamee ne ñenn ñi jàppoon nañ ne sa doomu jiitle su fasee jigéen daf lay xaraam yàlla daganal ko pour ñu xam ne xaraamul voilà. xaajar na maaka donc bu xasee nekk jullit ba gàddaay maanaam dès lors que mu nekk jullit daf lay dagan. wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lii la ñu wax ne lii la boroom xam-xamul islaam yi wax ne lii mooy xaalisatan laka bi c'est-à-dire jullit bu jigéen woo xamante ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ko am na droit ñëw ne yonent bi dama laa bëgg a may sama bopp pour nga takk ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na koo takk ci lu dul ndigalu ay waajuram wala ndigalu ay tuteuram tandis que ñun jullit ñi ñun lii rek moo ci xusuusiye bi maanaam procédure de mariage bi kese mooy xusuusiye bi ñun jullit ñi ñun en tout cas ba ci mazhabu imam Malik même bu dee jigéen bu mës a sëy la nga xam ne moom baatu boppam su la ne may naa la sama bopp damaa bëgg a sëy ak yow il faut que ñu def yeneen procédure mooy ñu ut ñu koy seede ñu jaar ci dot ak yu mel noonu lii kese moom mooy xusuusiye bi maanaam yonentu bi moom su fekkee ne may nañ ko moom mën na bañ a jaar ci xaar autorisation wu tuteur bi wala yu mel noonu
wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha li nabi in arada nabi su fekkee yonentu bëgg na su bëggul loolu leneen la waaye su bëggee soxlawul auteur bi di kii wala tuteur bi di d'accord tandis que ñun nag man ak Adama ak Mohamed ak keneen suñu jigéen mayee boppam sax il faut que les autres procédures soient accomplies lii kese mooy xusuusiye bi xaalisatan laka min dunil mu'minin te lii jullit ñi ñoo ko wax mu ngi ci téere tafasir yi boo demee ci Qurtubi di nga ko fa fekk boo demee ci Tabari di nga ko fa fekk boo demee ci Zadul Masir bu Ibnul Jawzi di nga ko fa fekk qad alimna ma faradna alayhim yàlla continué ñun xam nañ li ñu farataal ci ñoom jullit ñi ñoom xam nañ ko déjà ñoom tamit kon règle yi nga xamante ne moom lañ farataal ci ñoom ci wàllu sëy mooy il faut dafay am dot il faut dafay am tuteur il faut dafay am yenn seede nangam ak nangam yow nag exception bi ñi la defal ci koo xamante ne mayen la boppam ñoom xam nañ ko pour ñu xam ne lii moo la distingué ak moom fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum kay laa yakuna alayka harajun pour nga bañ a am benn gêne wa kana allahu ghafuran rahima maanaam buñ foog ne da ngaa ñëw pour gënal sa bopp ci seen kaw am na lu ñu leen farataal ñoom yow am na lu ñu la farataal te yonent bi tamit biñ ko farataale am na feneen fuñ ko tënk maanaam am na foo xamante ne sax dañ ko ne benn jigéen daganatu la bis ni ki tey tëj nañ buntu bi parce que am na dérogation buñ ko defal buñ defalul yeneen julli ñi nga xamante ne ñoom dañoo bàyyi julli jigéen yi leen war a dagan yëpp continuer di leen dagan lii kese la aaya bi wax voilà kon waxu marié waxu safiya ñëwu ci waxu diw sangam ñëw ci waxu diw sangam ñëw ci ay règlement la doon joxe ci wàllu sëy dérogation bu mu defal yonentu te defalu ko ñeneen waaye feneen itam mu tëjal yonentu bi beneen buntu ne ko laa yaxillu laka nisaa'u min baadu bis ni ki tey beneen jigéen daganatu la am na ay privilèges mais am na ay contraintes aussi ñun tamit am nañu ay contraintes mais am nañu ay privilèges aussi mooy man ak yow suñu neexee takk ñeenti jabar suba ñu fase kenn dugal keneen gannaaw suba ñu fase keneen dugal keneen ainsi de suite yonent bi moom loolu sañatu ko woon parce que tëjal nañ ko buntu boobu laa yaxillu laka nisaa'u min baadu. waaw kay macha allah la Lion dégg nga li Cheikh Baye wax nee na turu Safiya ñëwut ci kii bi yow léegi bisimilah jëlee sa 5 minutes. aywa jaajëf turu Safiya ñëwul ci aaya bi ça c'est sûr man maa indi ci biir wax ji dugal ko ci ndax Safiya il existe bien dans cette histoire nga xamante ni mooy histoire mbirum soxna ak mbirum sëy jëm ci nga xamante ni moo di yonent bi donc c'est sûr que bi ma koy wax tamit xam naa ne nekkul ci aaya bi mais man maa ko ci coloré d'après li nga xamante ni gis naa situation bi nga xamante ni moo di Safiya ak ki nga xamante ni mooy Muhammad ci seen wàllum ànd léegi ki nga xamante ni moo di Cheikh Baye dafa ni loolu privilège bi nga gis nga xam ni moom yàlla moom moo ko defal yonent bi ci ay jaamam yi nga xamante ni moom moo ko am donc nga xamante ni li may jàpp man sama gis-gis mooy amul li nga xamante ni moom moo di loolu ñuy wax dot amu ci dot maanaam joxe dot takk amu ci maanaam jigéen bi te deuxièmement sama benn question mooy jaam bi boo ko bëggee jox dot en tant que sa jaam la yow yaa ko moom malakat aymaanukum yow yaa ko moom ci sa loxom ndeyjoor bii léegi kooku noonu boo ko bëggoon takk léegi nga bugg ko takk sax sa jaam bi en dehors de yonente bi en tant que julli mi nga am jaam bugg koo takk naka ngay def ba takk ko fekk yow yaa ko moom loolu question la déjà koo koy ñaan ku la koy may bu fekkente ni génne nañ ci yonente bi déjà moom mi nga xamante ni moo jullit bi moom nga xamante ni dafa am jaam war koo jël comme soxna bugg koo takk bu ko bëggee joxe ñeent ak tarans kan moo koy may ki nga xamante ni moo ko moom déjà loolu aussi bëgg naa ngeen tontu ma ci beneen bi mooy bi Cheikh Baye leeral léegi waxoon naa ko ni dama ci dellusiwaat mooy privilège boobu nga xamante ni wax nga ko nii xëy na moom mat am ak mat goo xamante ni yéen jullit ñi yéen nit ñi amuñu ko ba ñu defal ko li nga xamante ni moo di privilège boobu su ma comprendre bu baax ci sa réponse lii mooy sama yeneen laaj yi nga xamante ni dinaa ko laaj ci côté boobu muy li nga xamante ni ça me dérange aussi comme ni ko Cheikh Baye bëggee ça me dérange parce que dama gis ni fii yàlla moom moo may ki nga xamante ni moo la yonent bi moo ko daganal jaam yi nga xamante ni moom moo leen moom ok waaye bu ñu jugee foofu à part en dehors de yonent bi jaam boo xamante ne dangaa war a koo takk yow danga ko jox ñeent ak trans war koo takk comme soxna kan moo lay may loo xamante ni yaa ko moom déjà li nga moom ba pare noo koy ñaane kooku sama deuxième tontu la jox naa la 2 minutes yi mu ngi noonu. ok macha allah sëñ Baye bisimilah jërëjëf. voilà yaakaar naa moom ci boppam reconnaître na ne waxu Safiya bi ñëwut ci wax ji kon daf ko cee boole woon pour indi amalgame
man nag dafa fekk ne samay waxtaan moom du am amalgame bu ñu toppee benn point dañ koy topp ba mu jeex suñuy dem ci beneen ñu soog ci dem waaye tëb fii dal fii moom man du ma waxtaanee noonu. léegi d'accord li ma wax mooy d'abord ma rectifier dafa mel ni xaw naa déformer sama wax ji waxuma ne yonent bi yàlla daf koo defal privilège ci wàllu jaam dama ne jaam yi moom ni ko yàlla waxee ci yonent bi noonu la ko waxee ci jullit ñëpp wallazina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin loolu jullit ñëpp la te ak yeneen aay yu dul yooyu ci alxuraan donc jaam gi moom wala affaire u captif de guerre wala affaire u kii yi duwul pour yonent bi kese voilà li nga xamante ne moom rek mooy xusuusiyee pour yonent bi ci aaya bi wax naa ko mooy wamra'atan mu'minatin in wahabat nafsaha linnabii ci procédure de mariage bi point à la ligne lii kese moo ciy xusuusiyee bi rien d'autre moo tax yéene yëpp ba mu ko tuddee waxut ne xusuusiyee la bi mu ñëwee ba ci bu mujj bi ci la wax ne xusuusiyee la alors damay soxla liiral ko benn aaya bu nekk ci suratu nisaa yi ci verset 25 pour wan ko pour tontu question bi ci ne jaam kan moo koy maye alxuraan wala ku ko bëgg a jox ñeent ak trans nan la ñuy def alxuraan dafay wax ne suratu nisaa yi verset 25 wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al muminati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al muminati wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'din fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf bu ngeen leen di takk bu ngeen leen di jël dem leen ca seeni mbokk ñañ bokk ak deret ka nga xamante ne mooy seen tuteur wala ka nga xamante ne mooy seen njiit ngeen jël leen foofu ba pare te ngeen jox leen seeni dot jaam dafa am nuñ koy dotee ci l'islam te danaa la laaj question boobu itam comme yow yaa ñëw pour def critique interne wax ma lan mooy charti njaam ci l'islam nan la ko l'islam tëralee ak borom xam-xamul islam yi lan lañ ci wax question la boo xam ne bëgg naa nga noté ko comme ni ma noté sa question pour tontu ci gis nga ne joxe naa tontu ci sa question ngir yàlla bul daw samay question jaam dafa am ay charte ci l'islam léegi nag charte yooyu noonu ak hiérarchie boobu nga xam ne moom mooy tutoriat am yàlla ne la fankihuhunna bi izni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna bil ma'ruf kon fii déjà exclure nañ ki nga xamante ne nii mënatul takk ku nekkul jaam ndax xëy na dooleem mayut ko léegi mu ngi ci deuxième étage bi jaam dafa am ñeneen nuñ ko war a takkee alxuraan ne la takku ko ci ndigalu ay mbokkam wala ci ndigalu ay tuteuram te nang leen jox seeni dot dafa am nuñ koy dotee ci l'islam voilà léegi question bi ma la fii laaj mooy xam naa di nga am courtoisie pour tontu ma ci lan mooy charti njaam ci l'islam ak lan mooy hiérarchie tuteur yi jaam ci l'islam maanaam jaam kan mooy nekk tuteuram hiérarchie bi laa bëgg nga limal ma ko incha allah ma dinaa noté question bi nag au cas où boo ci tontu ma fàttali la ko donc aaya bi nga njëkk a indi ci suratul ahzab détail boobu kese la ci wax ne moom moo ci xusuusiyee ci yonent bi bu fekkee yeneen détails yi amoo ci benn problème comme bu fekkee bu dee li ma ci leeral daf laa leer bismillah mën nañoo jàll nga wax ne bàyyi nga aaya boobu noonu la ci nekkoon problème pour yow jullit ñi tontu nañ ci bu fekkee da nga ci amaat beneen problème tamit ñëwal nga leeralal ko ci wala ñëwal nga préciser waat ko lan moo ci sa problème encore wax naa la ne amul benn problème yàlla da doon teg ay réglementation ci wàllu sëy ak tamit li jullit ñi foogoon ne xaraam na mu won leen ne xaraamul parce que ñu bari dañoo génnee ci benn diine bees foog ne am na yu baree bari luñ leen di tere yàlla commencé di leen tëralal lii terewuñ leen ko lii terewuñ leen comme ni mu ko waxee ci beneen aaya hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum maanaam araamal nañ ci yéen seeni yaay seeni nangam pour wan ñu lan moo araam ci ñun ak lan moo dagan ci ñun ndax ñi dugg ci l'islam bees am na ci ñoo xam ne yooyu araamoon dañ ko daan def jamono bi ñuy nekk jaahiliya am na ñoo xamante ne yooyu daganoon dañaa foogoon ne dafa xaram yàlla leeralal ñu ko lii kese moom moo nekkoon sababu aaya bi nii te moom moo taxoon a jug aaya bi voilà j'espère que j'ai répondu à ta question et je t'ai posé 2 questions première question bi lan mooy charte njaam ci l'islam ñaareel bi lan mooy hiérarchie tutorial jaam ci l'islam jërëjëf. waaw jaajëf tontu boobu dama koy teg à côté rek ma garder ko au chaud parce que dafay divaguer samay question ak sama sujet naa ci tontu nag li nga xamante ni mooy wax nga ko léegi nii d'accord dégg naa bu baax li nga wax mais ba tey sama laaj bi dafa am benn point boo xam ne naa ko préciser mooy foofu nga xamante ni yàlla daf ko naan nous te rendons l'issue de les femmes que tu t'es marié que tu as donné la dot et les esclaves que tu possèdes nga xamante ni privilège lañ man yàlla moo la ko jagleel yow yonent bi jaami ay privilège lañ ok pousse nga ko mu jàll léegi aaya bi koy confirmer mooy sourate 4 verset 24 mu naan fii parmi les femmes
qui ont un mari, sauf si elles sont vos esclaves en toute propriété, prescription de Dieu sur vous. Donc bii aussi foofu laay taxaw, je vais pas aller plus loin. Léegi nga tontu ci bii aussi bële ngay layal est-ce que bii nii boo layalee bële est-ce que bii du teggi sa lay bi waaw wala déet, parce que fii de yàlla mooy ni dagal naa la ñi nga xamante ni ñooy say soxna, ñi nga xamante ni yaa leen takk, ak ñi nga xamante ni am nañu maanaam jëkkër qui ont un mari, ba mu des déglu ma de ba mu des ñi nga xamante ni mooy say jaam. lii yàlla moo leen ko jox leen ko ci droit. kon ana dot ba li nga may laaj nii question yi may laaj nii bu ma koy répondre nan laay def ak aaya bii nii ñëwaat fii taxaw. voilà 3 minutes yi doy na ma 3 minutes sax defe naa doy na pour l'instant ñu def ko 3 minutes parce que ku nekk day bàyyi temps laaj yi gàtt na guddul. sa question bële nag il faut nga lijjantil ma bii ba pare ñu doog a jéem a xool charte yeeg nu ñuy doxalee nangam sàngam loolu mën nañ ñëw après mais bëgg naa nga leeral ma bii nii nga xamante ni mooy confirmer bële jërëjëf. bisimilah rahmaani rahim waaw koy Seydou Cheikh Baye bisimilah. léegi 3 minutes yi wax ñu kii ko wala ñu bàyyi 5 minutes yu dem rek. bon en tout cas li may wax man su dee 3 minutes yi jeex na te li may wax jeexul dinaa continuer mais su bu dee alors je crois que courtoisie ci waxtaan dafa waroon na maye su la nit tontulee sa benn question nga tontu benn question mais pas mu tontu la benn question poser la question nga balayee question bi d'un revers de la main dugal ko ci tiroir bi di imposer waat say question yow mais néanmoins pour bëgg waxtaan wi avancer dina accommoder wu ci loolu pour ñu bañ a wax ne dañoo bañ waxtaan wi avancer. alors xam nga problème bi njëkk am mooy baatu al muhsanaatu bi nga xamante ne moom moo ñëw ci aaya bi njëkk yi lan la ko firee wal muhsanaatu seeni jabar wal muhsanaatu seeni jabar kenn fireewu ko noonu ci jullit ñi te baatu muhsanaatu firiwul seeni jabar yi nga xamante ne moom ngeen takk wala jigéen yi nga xamante ne dañoo am jëkkër. alors xaaral ma taal sama caméra bi woon la téere bi. gars yi tapote leen live bi bu ngeen amee ay fleur tamit sànni leen ko dina baax ci live bi aywa leen tapote mu gaaw. bref dinaa retrouver passage bi balaa sama temps bi di ñëwaat. wal muhsanaatu minan nisaa illaa maa malakat aymaanukum li nga xamante ne noonu la ko boroom xam-xamul islam yi firi maanaam wal muhsanaatu mooy jigéen yi nga xamante ne ñu sangewu lañu jigéen yi nga xamante ne ni nekkuñu ci buumu njaam jigéen yi nga xamante ne ni nekkuñu ci buumu kéefér ñoom ñoo dagan. jigéen déjà bu xasee nekk ci buumu jëkkër am na loo xamante ne maanaam xel mu sell rek waroon na ko may nit mu comprendre ko jigéen bu nekk ci buumu sëy dafay xaram keneen ku xas am jëkkër da ngay xaram keneen. donc wal muhsanaatu mooy jigéen yu sangewu yi nga xamante ne nii nekkuñu ci buumu sëy waaye nekkuñu ci buumu njaam nekkuñu ci kéefér lii mooy wal muhsanaatu jigéen yooyu la leen wax ne daganal na leen te xoolal pour wax leen mbokk mi aaya bi commencé wul foofu législation bi dafa commencé ci. wala tankixu maa nakaxa abaaukum min annisa illa ma qad salafa innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabila mooy aaya 22 ci surat 4 mu continuer ci surat 23 ci aaya 23 bi kon du moins ci surat 4 xurimat aleykum maanaam kon dafa commencé tere ñu bu leen sëy ak jigéen yi nga xamante ne seen waajur yi mës nañoo sëy ak ñoom bis ni ki tey loolu dafa xaram aaya 23 ci surat 4 mu ne ñu araamal nañ ci yéen seeni yaay yeeg seeni nangam loolu mooy aaya 23 bi aaya bi nga xamante ne mooy 24 bi nag mu ne ñu waaye daganal nañ ci yéen jigéen sàngam ak sàngam ak sàngam kon gis nga ne aaya bi wala chronologie aaya yi nii niñ toftalante dafa am lum ñuy digal am luñ ñuy tere wal muhsanaatu jigéen yi nga xamante ne ñu sangewu lañu jigéen yi nga xamante ne nii nekkuñu ci buumu kéefër jigéen yi nga xamante ne nii nekkuñu ci buumu njaam jigéen yi nga xamante ne nekkuñu ci buumu sëy minan nisaa yi ci ñi nga xamante ne ay jigéen lañu
parce que am na muhsinin tamit mooy ñi nga xamante ne ay góor lañu te ñu am critère bi nekkuñ ci buumu njaam nekkuñ ci buumu kéefir illa ma malakat aymaanukum kitaaballahi alaykum wa uxilla lakum ma wara zalikum daganal nañ leen tamit leneen lu dul loolu ci li nga xamante ne ni moom ngeen di sàkku ci seeni alali bopp maanaam jigéen joo xamante ne dangaa joxe mahram même bu fekkee nekkul sa jaam même bu fekkee nekkul kii waaye joxe nga mahram lien de sëy am na sa diggante ak moom muhsinin ghayra musaafihin ngeen nekk ñoo xamante ne ñuy jëf ci wàllu sëy la waaye duwut pour njaaloo duwut pour sifaax fa mastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna farida na ngeen joxe seen dot mu nekk lu war seen diggante ak yéen pour daganal seen sëy wala junaha aleykum fi ma taradaytum bihi min baadin farida ginnaaw li nga xamante ne moom ngeen d'accord ci dot bi itam mu wax ne lii laa bëgg nga may ma leneen loo ko ci may comme cadeau amul benn problème jigéen ji su la ne may ma 1000 francs comme dot soo amee xolu yaatu may ko 100 millions yooyu c'est un surplus bu la neexee mën nga ko may wala junaha aleykum fi ma taradaytum bihi min baadil farida ginnaaw la ngeen warloo waaye la nga xamante ne moom la ñaan ngeen d'accord ci moom loolu da nga ko war a jox inna allaha kaana aliman hakima mu ñëwaat nag ci waman lam yastati minkum tawlan ki nga xamante ne nag moom mënul kon aaya yi yëpp dafay wax ci ki mën ki mënul kan moo dagan kan moo daganul kan moo xaraam ci ñun kan moo xaraamul ci ñun te li muy wax ni du wut pour yonent bi kese pour jullit ñëpp la ndax dafay wax pour l'islam dafay wax pour légiférer jullit ñi naka lañu war a doxalee léegi ci 12 minutes yi ci 12 secondes yi des xaaral ma fàttali sama ñaari question yi sama première question bi mooy lan mooy charte jaam ci l'islam courtoisie nag dafa war a maye ñu tontu ma sama question ñaareelu question bi mooy lan mooy hiérarchie wu tutoriel wu njaam ci l'islam jërëjëf. aywa bismillah le lion. waaw jërëjëf dinaa ñëw tuuti rek ñëwaat tuuti ci aay bi ma indi nii mooy mi nekk ci surat 4 verset 24 bi dama ci poser benn question bi defe naa ni am naa ci demi réponse la réponse n'est pas complète li ma ciy laaj mooy ma préciser ko encore ki nga xamante ni yow yaa ko moom sab jaam la jaam bi nga moomal sa bopp Cheikh Baye Niass yow yaa am sa jaam prenons exemple pour yow nga am sa jaam nga nekk ak jaam bi nga moom ko nga toog ba bis nag mbëggeel jóge ci yow jëm ci moom jaam boobu soo ko bëggee takk ndax da nga koy libérer ba pare laaj ko ndax bëgg na la nga soog koo takk parce que boo ko libéré moomatoo ko wala da nga koy fekk ci jaameel gi nga ko moom ba pare war ko faa takk te kuy takk soxna da nga koy ñaan léegi koo koy ñaan su boobaa ndax sa bopp nga koy ñaan wala moom nga naan may ma sa bopp loolu mooy question bi ndax femme bi day ñëw moom volontairement bëggal la boppam moom aussi nga may ko doon ngeen sëy mais toujours mi ngi ci buumu jaam même bu la bëggalee boppam yaa ko moom toujours la libération n'est pas encore lieu loolu mooy sama laaj bi beneen bi ngay laaj condition jaam bi nag li nga xamante ni moom la ci l'islam doxal loolu gëstuwuma ko je vais être franc avec toi li nga xamante ni mën nañ koo comprendre nag ci aaye bi nga xamante ni mooy aaye bu njëkk bi wala boog aaye bi ñu tiim sax mooy bu ma continuer aaye bi dafa ko naan bu ñu weesoo li nga xamante ni mooy yàlla moom moo ko dogal mu ni à part cela il vous est permis de les rechercher en vous servant de vos biens et en concluant un mariage non en débauché puisse de même que vous jouissez d'elles donner leur main mooy dot wala boog neexal comme une chose due loo xamante ni lu jaadu la il y a aucun péché amul benn bàkkaar bu nekk ci loolu contre vous ci yow moomu noonu jëm ci yow ab bàkkaar bu jëm ci yow à ce que vous concluiez un accord quelconque entre vous après la fixation de mahar car Dieu est certes omniscient et sage
donc lii bokk na ci condition yi nga xamante ni mooy yi nga may laaj daanaka rek mi ngi ñëw ci wax ji nii mais man sama question bi fële la fële la nekk nee nga nag tekkin wi baaxul wala boog compréhension bi baaxul ba tey yaa ma gën a jàng du ma ci xëccoo waaye li ma lijjanti man mooy li nga xamante ni mooy wama malakat aymaanukum boobu nekk fa mooy li nga moom ba pare Cheikh Baye ki nga moom ba pare naka nga koy dem di ko ñaan parce que ñun buñ nee dot égal takk sëy te koy takk da ngay ñaan te ki ngay ñaan dafay fekk ni moomuloo ko buñ toppee ci alxuraan wala boog ñu topp suñu jamono ji sax mënuloo ñaan koo xamante ni yaa ko moom te loolu sax moom daa mënta am déjà léegi libération bi fan la génn ci mbir moomu est-ce que da ngay libéré ba pare soog a ñaan wala da ngay ñaan mu nekk sa jaam ba tey wala heure boo ko takkee nekkatul sa jaam sa soxna la léegi loolu lépp bu leeree nañ mën a comprendre bu baax li ma jàpp ni man dafa ñaaw samay bët su boobaa mën naa rafet mais bu dul loolu day sax di ñaaw samay bët toujours donc mi ngi noonu donc sa question bi réglementation bi jaam bi ni mu demee noonu vraiment sama gëstu soriwu ci loolu mais li ma la jox fii rek ça veut dire que d'après tout am na li nga xamante ni moo di ay conditions yoo xamante ni teg nañ ko bu dugg ci débauche nangam sangam maanaam bu ko forcer nangam sangam mais sama question mooy fii ce qui m'intéresse vraiment c'est ça parce que foofu laa arrêté woon mooy naka ngay takkee koo xamante ni yow yaa ko moom ak ku la koy may noo koy joxe dot loolu laay laaj est-ce que boo ko takkee ba pare dafay nekk jigéen boo xamante ni heure bu ko neexee ni la bis ni que tey nobatuma la may ma sama baat wala boog da nga koy moom ba tey kon su fekkee ni mënoo koo may baat mu lay bu la ñaanee baat doo ko may da nga koy téye toujours mu nekk jaam ça veut dire que toujours kon mosul nekk koo xam ne dafa libre jaam la toujours ci sa loxo yow yaa ko moom. altange xam naa sànq bi léegi man maay modéré mais bañ a dog moo tax man débat bi daa mel ni damaa comprendre tout ndax fu fan lañ nekk daal laa xamatu daa mel ni Cheikh Baye bisimilah jëlal sa 5 minutes. bon xam naa jërëjëf lu jaroon na préciser la parce que dañoo jugee ci aayaw suratul ahzab que ne yonentu bi nangam ñëw commencé bëgg a dugg ci jaam ci l'islam et comme ni ma ko fàttalee woon ci Fall Ceddo man sama débat du am amalgame ak jaxase sujet yi jaxase mélanger comme on veut sama débat benn par benn la dañ koy topp point ba mu sës dafa ñëw ne yàlla dafa jagleel yonent bi loo xam ne jagleelu ko benn julit yàlla dafa defal yonent bi privilège lu tax julit ñi amuñu ko indi benn aaya mooy 33-50 ne ko fi jëbb ci pénc bi léegi fi mu toll nii dafa mel ni aaya boobu noonu moom fàtte nañ ko comme niñ fàtte woon ne Abdoulaye Wade mas naa nekk président Sénégal daw dem ci ay aaya ak jaam ci l'islam ak yu mel noonu bref mais comme ni ma ko waxee man maa waxoon ne bëgg a waxtaan wi ubbeeku moo tax parce que xam naa ne suñ taxawee foofu xëy na di fàttali mbokk mi ne ko sama question yi ñaari question la woon benn bi nee na amu ci gëstu beneen bi xëy na am na cee gëstu bi mu amul gëstu te tontu ci mooy lan mooy charte njaam ci l'islam considéré naa ko loolu ñaareelu question moo nekkoon lan mooy hiérarchie tutoriale wu njaam maanaam les tuteurs légales d'un njaam lan mooy hiérarchie bi dafa am hiérarchie buñ normalisé bu hiérarchie bu normative ci l'islam kii mooy tuteur am tegu kii dafa am alors bu fekkee nit ki dafa ñëw ne dafay def critique interne ci l'islam dafa war a xam li muy critiquer ku bëgg akaar da ngay ñeme kaani ngeen baal ma ci expression bu xaw a enfantin bi mais booy def critique interne da ngaa war a xam li ngay critiquer mais munoo dem jëli benn aaya rek boo xamante ne nii da ngay ñëw poser ci question suñu la tontee nga tëb dem daliwaat ci beneen aaya suñu la tontee nga tëb dem daliwaat ci beneen aaya léegi dafa am benn aaya boo xamante ne ni dinaa ko leeralal yàlla dafay wax ci alxuraan ci suratul maïda ci verset 5 suratul maïda mooy surat 5 verset 5 yàlla ne al yawma uxilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu allazina utul kitaba xillun lakum wa ta'amukum xillun lahum wal muxsanatu min al muminati wal muxsanatu min allazina utul kitaba min qablikum iza aataytumuhunna ujurahunna muxsinina gayra musafixina wala muttaxizaati axdaani wa man yakfur bil imaani faqad xabita amaluhu wa huwa fil axirati min al xaasirin maanaam lii dama ko indi pour illustrer li ma wax sànq que ne moom ni mu firee muxsanaatu bale nekk ci suratu nisaa yi baaxul kanaan muxsanaatu mooy jigéen bu am jëkkër nga fekk ko ñëw di sëy ak moom c'est pas vrai yàlla mu ngi ñii ci alxuraan wax nañu ne wal muxsanaatu min allazina utul kitaaba ndax kon dañu dem fekk ab ahlul kitaab bu am jëkkër ñu dem di sëy ak moom
wal muhsanaatu li muy tekki mooy koo xamante ne nekkul ci buumu njaam waaye tamit nekkul ci bokkaale kooku moo ñu dagan mu ne nag daganal nañ leen iza aataytumuhunna ujurahunna bu ngeen joxee seeni can kon il faut joxe can am du doon sëyug forcé du doon sëyug yaama neex du doon sëyug trahison il faut joxe can am il faut procédure de mariage yi am ngeen waxtaan ba juboo léegi aaya bi mu indi ci suratu nisaa yi mooy aaya 24 bi ak 25 bi dama ko ne aaya bi moo ko tontu maanaam réponse bi mu ngi ci biir aaya bi mooy yàlla dafa wax ci aaya bi ne fankihuhunna bi izni ahli fankihuhunna bi izni ahlihinna ba pare itam mu wax ñu ne wa aatuhunna ujurahunna gis nga wa aatuhunna ujurahunna bii ñëw fii moom moo ñëwaat fële ci aaya bi nekk ci suratul maida bi ma indi léegi iza ataytumuhunna ujurahunna léegi alxuraan wax ba mu leer yow nga liir aaya bi peut-être comprendre woo li nga liir peut-être ba nga koy liir da nga koo tëb alxuraan ne la soo koy jël na nga ko jël ci ndigalu ay tuteuram soo koy jël na nga ko jox dotam nga bàyyi fa loolu yëpp ñëw naan jaam bi soo koy takk noo koy takkee aaya bi tontu na la nee na la boo koy takk da ngay dem ci ay tuteuram bu fekkee xam nga tuteuram yi moo tax ma laaj la nag hiérarchie tuteur yi kon yow balaa nga doon weddi aaya bi honnêteté fal ceddo daf laa waroon na may balaa nga doon weddi aaya bi comme gis nga aaya bi ne la soo koy takk na nga ko jox dot soo koy takk na nga ko takk ci ndigalu ay tuteuram balaa nga doon am benn lu la ciy intrigué da ngaa war a dem gëstu interne de manière interne l'islam ñan lañ classé comme tuteuru ab jaam kan ak kan mooy tuteuram kan ak kan mooy chargé de kii am ñaareel bi lan mooy charti njaam lan mooy charti libéré jaam ak lan mooy charti takk njaam wala lan mooy charti nangam jaam yu mel noonu yëpp nga gëstu ko ba matal ba pare soo amee lu ci incohérent la nga doog a ñëw ne da ngay critiquer mais lire benn verset nii de manière superficielle wala de manière partielle jël ci ñaari baat yu la neex tëb baat bi ci topp tëb beneen baat bi ci topp dem ba ci fin bi ñëwun la ngay critiquer jullit ñi c'est pas sérieux c'est pas sérieux sourate 4 verset 25 réponse bi ngay laaj mu ngi ci li ngay laaj ci verset 24 bi mu ngi ci verset 25 fankihuhunna bi izni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna jërëjëf bismillah waaw jaajëf defe naa ni am nga loo ma tere de te yaa ngi koy def boobu ba léegi ndax gindi li nga fi ni ci ay aaya indiwuma ko fi ba ñaari aaya laa taxaw ko man ñaar yooyu laa taxaw 33-50 te bii aaya moo ko taxawee 33-50 su ma la dégloo ba nga pare dama lay indil bi nga xamante ni moo di 4-24 parce que moo lay tënk yow Cheikh Baye boobu da lay tënk tout le temps parce que bële ñàkk a jaadu gi mooy privilège googu nga xamante ni moom laa gis mu am ca yonente ba moom moo amaat ci jullit ñi fii nga xam ne ñooy ay jullit sama question je vais le réitérer encore comme ni nga koy defee même bu fekkee da ngay dem ñaani ko nga dem ñaani ab jaam ndax jaam boobu buñ la koy may dañ la koy may ak liberté ndax boroomam moom ki ko moom di la ko may moom daf koy libérer ba pare may la ko wala yow da ngay jënd sa libération doog koo takk wala boo da nga koy takk ci njaam gi jaam bi laa bëgg est-ce que moom benn moment donné moom am na benn liberté dans cette histoire est-ce que moom benn instant dina am ki nga xamante ni moo koy ñaan si boole takk gi ak libération maanaam jënd ko ba pare libéré ko doog koo takk wala boo ki nga xamante ni mooy tuteur bi di ko mayee moom daf koy libéré ba pare teg soxna si ni ko ndax ndox nga waa ji mu ni ko waaw wala déet bu ko nobee mu may ko parce que foofu nobeel amu fa mbëggeel amu fa kooku xam nga lan moo fa am loolu ñuy wax rey li nga xamante ni moo di moralu nit ki bëgg-bëggu nit ki sañ-sañu nit ki mooy kooku amul sañ-sañu bëgg naa wala bëgguma dañ koo moom ci ñaari côté yi boo demee ci ki koy mayee da koo moom boo demee ci ki ko moom ba pare bëgg ko takki da koo moom ma laaj leen sama question bi foofu noonu du ma fa jugee gum te s'il te plaît nga tontu ma parce que moom moo ko moom fépp loo war a leeral fi nga jaar yëpp jàll pour man lii moo ma gën a soxal fii bu leeroon rek wax ji daanu
mooy ki nga xamante ni yow yaa ko moom naka nga koy ñaane naka nga koy maye dot pour takk ko ki ngay takk mooy xamante ni moomoo ko léegi indi nga ki nga xamante ni moo di boo demee di ko takki tuteur am moom moo la koy may moom ngay jox dot est-ce que tuteur bi aussi daf ko libéré soog la koo may wala da koo la koo may ci ak njaam boo xam ne suba bu ko neexee mu delloo la nga ko joxoon nanguwaat ab jaamam loolu ba tey day mën a nekk su boobaa parce que moom moo ko dala koo may dong c'est comme une location de voiture dala ko louer et après ben s'il a envie de récupérer la voiture à l'heure exacte daf koy récupérer doo ci mën tous parce que moom moo ko moom donc dama jàpp ni esclave bi dafa mel ni un bien matériel ci diine nekkul loo xamante ni koo jox cëram man loolu laa gis te loolu bokk na ci li may dut baaraam léegi su fekkee mën nga tontu ci point boobu dina baax parce que côté boobu bokk na ci li ma gën a déranger ci aay ñaari aay yëpp nag côté boobu rek moo ma déranger mooy yàlla nee na yonent bi fële man maa la ko jox ndogal ci sa jaam yi voilà beneen bi fii ñu ñëw ci 24 bi muy leeral fii ba tey nii ñi nga xam ñoo di say jaam mu ni parmi les femmes les dames qui ont un mari vous voyez sauf si elles sont vos esclaves donc loolu sauf boobu noonu heure bu ñëwee da ngay gis ne am na xàjjatle diggante nit ki ak jaam bi daa mel ni jaam bi du nit jaam bu jigéen bi moom ak julli bu jigéen bi dafa mel ni benn nit ak benn xaj wala benn nit ak benn xar pour mu gën a rafet donc réponse boobu laa soxla lan moo tax jigéenu jaam bi moom buñ koy takk duñ ko libéré ba pare ba mu moom boppam buy nobaate bu nobaatewul bañ a nobaate mais lii mi ngi ci njaam ba léegi koo koy fekk mu jaaxaan nga tëdd ak moom nga baal ma moo gën nga fay nekk naa nañ fi dugal ay dot amu fa njëriñ ban importance la fa am je ne le vois pas donc dama bëgg nga tontu ma ci dot boobu nga xamante ni moom da nga koy jox jaam bi ban signification la mën a am ci relation mariage bi am sa diggante ak moom tant que mi ngi nekk jaam sa jaam la jarul woon joxe dot daanaka daa ngeen jëf. macha allah Seydi Cheikh Baye bisimilah. bon d'accord xam naa ne. Seydi baal ma sa micro dama doon tëj sama micro fara juum tëj sa bos baal ma nga tijji sa micro. ok la base ma ne xam naa sama question bi dafa mel ni bi ma koy posé xam naa airport tamit daf koo sori woon wala volume bi suufee moo tax dégg ko dinaa ko fàttaliwaat beneen yoon sama ñaareelu question bi moo nekkoon lan mooy hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam maanaam tuteur yi nga xamante ne ñoom ñoo am xàq ci njaam li lan mooy hiérarchie bi na ma ko limal question bi depuis ci commencement bi laa ko posé mu ngi koy tëb di ma posé ay waxam di wax ay waxam di wërwërloo Fall Ceddo lan mooy hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam bu fekkee sama baat bi dafa suufee ma ekkati ko tuuti baal ma ci ekkati baat bi su fekkee baaxul nga wax ma posé ko ci beneen làkk lan mooy hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam wax ma hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam soo ma ko waxee nga gis tontu bi fi mu génne xanaa yow xamoo bon bëgguma wax xamoo je suppose que bref mais balaa ngay critiquer dara da ngay xam li ngay critiquer d'abord préparer ci li ngay critiquer yow xamoo ne jaam dafa am ay hiérarchie ci seen tuteur ba bu la alxuraan waxee ne fankee woon na bi izni ahlihi na nga xam ne ahlu boobu noonu am na hiérarchie kii bu fi nekkul kii moo ko war a remplacer kii bu fi nekkul kii moom ma xaq kii bu fi nekkul kii moom ma xaq xamoo loolu noonu après nga ñëw di ñu poser question boo xamante ne aaya bi ngay wax aaya sourate 4 verset 24 verset 25 ci sourate 4 bi tontu na ko nga nekk di ñu nar a fanaan fii mais rassure-toi on va pas passer le reste de l'année avec toi ici di wër-wërloo fii ba décembre sourate 4 verset 24 nga indi sourate 4 verset 25 moo ko tontu aaya bi ci topp moom moo ko tontu bon si je te comprends bien nag léegi dafa mel ni tëbee nga ci sourate 33 verset 50 que ne yonent bi kese moo ko jagoo léegi ñëw nga ci ne jullit ñëpp a ko jagoo bravo aleyk kon la nga bëggoon a tilimal yonent bi naan yonent bi kese moo ko jagoo loolu tegee na boor aaya boobu noonu comme li ma la wax benn mbir kese lañ fa wax xaalisatan laka min dunil mu'minin mooy wa imra'atan mu'minatin in wahabat nafsaha lin nabi léegi xaaral maa ngi tiim benn téere nii boo xamante ne xaaral ma taal sama caméra bi Adama yéen a ngi gis écran bi. baax na waa ñu ngi koy gis waa. voilà lii tafsiru Qurtubi la
ci volume 5 ci page 120 mu ne wal muhsanaatu mu ne atfun ala al muharramat wal mazkurat qabl mu ne wa taxassun at tamannu wa minhu al xisnu li annahu yamtaniu fii wala yumtanau fii maanaam suñu waxee al muhsanaatu ci aaya bi dañ koy boole ca ña nga xamante ne ni ci xurimat bi jiitu woon te bu ñu waxee at taxassun mooy nit ku fegu maanaam ku protéger boppam koo xam ne nekkul kuy jaay boppam nekkul kuy bazarde boppam ci mbedd mi nit ku fegu mooy li ma la firi woon sànq ne la lii la jullit ñi di wax xaw ma yéen cee doy lu ngeen wax nag loolu yéen la engagé mais jullit ñoom li ñu waxal seen bopp ni ñu firee seen alxuraanu bopp bi mooy wal muhsanaatu mooy nit ñu fegu ñi firee wuñ ko ne moom mooy nit ku am jëkkër mooy nit ku sàmm boppam nekkul kuy jaay boppam ku sangeewu même bu fekkee nekkul ci diine l'islam voilà léegi ñooñu noonu wal muhsanaatu minan nisaa wal muhsanaatu nangam ba pare mu ne la nag ñii daganal naa la leen ci ñooñu mun a daganal mu ne la mimmaa malakat aymaanukum boobu nag mu ne la fankihuhunna bi izni ahlihinna xanaa jaam dooma ne su ma ko moomee rek amatul nday amatul baay xanaa dooma ne su ma ko moomee rek amatul mbokk amatul fu ma ko jëndee xanaa dooma ne su ma ko moomee rek amatul benn limal ma hiérarchie wu tutoriel wu jaam ci l'islam fal ceddo sama question la depuis sànq ba léegi maa ngi la koy laaj yaa ngi koy tam xam mais wallahi di nga ko tontu nga bëgg ko di nga ko tontu nga bañ ko di nga ko tontu yaa xam nag noo koy tontoo ndax da ngay delloo avance bi ndax da ngay wane sa incapacité ak sa inconnaissance de l'islam wala nanga mais di nga tontu question bi limal ma hiérarchie tutoriel wu jaam ci l'islam et boo tuddee hiérarchie boobu di nga xam bu alxuraan ne fankihuhunna bi izni ahlihinna bu ñuy dem ci izni ahlihinna fan la ñuy jublu quant à affaire morale yi ngi ciy bëgg a dugal nag ay jigéen bi am na nangam jigéen bi suñu waxtaan duwut ci moralité voilà te suñ demoon ci moralité yow mënuma prouver ne ce standard de moralité moo gën sama bos et boobaa fii la ñuy fanaan nga naan ma oh ndeysaan lii baax na lii baaxul sentimentalisme yooyu man nekkuma ci loolu dawul sama yaram ay affaire kii amul benn yëg-yëg kii amul benn sentiment dawul sama yaram voilà seen standard de moralité yooyu tegee leen ko de côté loolu duwul suñu waxtaan mooy da ngaa indi benn aaya de surat 33 verset 50 que ne yonent bi yàlla daf koo jagleel lu mu jagleelul kenn yonent bi dafay nguuru ci kaw jullit ñi foofu moo nekkoon suñu waxtaan nga tëb def divagation man nangul la ko topp la ci en connaissance de cause nga nar a dugg ci ay standard de moralité du ma la ko permettre da ngay taxaw ci jaam bi nga tontu ci hiérarchie et tutoriel wu jaam merci. waaw jërëjëf defe naa ni boo wër-wërloo di am yow mi yaay wër-wërloo man wër-wërloo ma fenn li ma wax dafa leer nañ li ma wax dafa leer nañ yow yaay wër-wërloo xam nga nag problème bi mooy da nga am benn système boo xamante ni xaw ma ku ko nandul mais man nand naa ko man moom damaa naan sa système mooy tu poses toujours des questions pour ne pas répondre vraiment à la question man toujours même question bi laa posé j'ai pas changé d'attitude j'ai pas du tout changé d'attitude je vole toujours sur le même niveau yéeguma wàccuma jàdduma dewma fenn yow yaay wër fu mu toll nii wër bu dee am yow mi yaay wër dama ni comme ni nga koy waxee Cheikh Baye je réitère ma question comme ni nga ko defee sànq dama ni la lan moo tax li nga xamante ni ba ci aaya bi may yóbbu naa ma moo koy leeral boo fa demee da nga fay fekkaat lu gën a lunku li may wax mooy maanaam jaam bi nga xamante ni dafa def adultère bu ñu koy caw dañ koy caw moitié li ñuy caw jullit bi maanaam séparation boobu ñëw ci nit ki jaam bi ni nit jigéenu jullit bi nekk nit jaamu jullit bi nekk nit mais jaamu jullit même bu defee adultère ba ñu war koo caw dañ koy caw xaaju la ñuy war a caw ki nga xamante ni moo di jullit bi yàlla moo bind ñaar ñëpp bu fekkente ni yàlla moo bind ñaar ñëpp warul def li nga xamante ni mooy dafay gënaatle ñaar ñii kii moom garaawul bu defee erreur nañ ko jubbanti bu ndaw rek parce que c'est un peu de voilà daf mel ni du nit dama ni nga tontu ma ci ñaar yi foofu nga ma yóbbu baaxul parce que su ma fa dugg dama fa dugg génnaat damaa génnaat directement parce que foofu nga dugg pour lay pour ni mooy layal sama aaya bi dafa amee beneen lonko bu fa duggaat encore lii mooy problème alxuraan
da ngay régler problème yi nga dugg ci bi fekk fa benn lonk-lonk lan moo tax léegi yàlla daan ni moom léegi jaam bi da nga koy dóor maanaam bu dee 300 la wala 100 coups da nga koy dóor 50 moom jaam bi bu dee jullit bi da nga koy dóor 100 te ñoom ñaar ñëpp def adultère mel ni kii dañoo dugal awra ci gémmiñam kee ñu dugal awra ci awraam ban différence la am ci adultère bi ba kee ñu war koo dóor juróom fukk kee ñu war koo dóor li nga xamante ni moo di téeméer. Donc sama question je le réitère encore une deuxième fois lan moo tax jaam bi ñu doxaleeg moom noonu yàlla doxaleeg moom noonu ndax nee ngeen yàlla moo ko wax seen alxuraan di moom moo ko wax nii loolu waxu yàlla la. léegi beneen bi mooy sama beneen bi may gën a laaj mooy ki nga xamante ni yaa koy takk yow yaa koy takk où est sa liberté cette femme là où est sa liberté gannaaw dafa nekk jaam ba léegi ci biir sëy bi. Donc loolu mooy sama question te Cheikh Baye ba léegi nanguwuloo ma see tontu da nga may indil yeneen i laaj man di ma ko laaj loolu nga fi nekk di def ak man léegi nag yow li ngay def mooy yow wër-wërloo gi mën nga koy jiñ pourtant yow yaa koy def man yow laa gis ni yaay wër-wërloo parce que ba léegi nii sama question bii tontuwuloo ci mooy jaam bi libération bi fan la génn ci mbir mi ndax da nga koy libéré soo koo takk parce que man damaa xam gëm ni ki nga moom ki yow yaa ko moom sa jaam la bu la neexee da ngay sëy ak moom léegi boo ko bëggee jox date maanaam d'accord naa ak yow léegi dot bi léegi nooy def ba jox ko ak nuñ la koy mayee te nuñ lay mayeeloo moom ba pare loolu c'est une question que je pose nuñ lay mayeeloo moom ba pare yow Cheikh Baye jaam bi yaa ko moom yow naka lañ la koy mayee naka nga koy takkee c'est ça ma question beneen bi mooy fa nga ma yóbbu moo gën a bonati parce que foofu kat dafa am encore li nga xamante ni mooy la différence que jullit bi moom moo gën jaam bi nga xamante ni jullit la te ñoom ñaar ñëpp dañoo gëm benn yàlla bi gëm benn yonent bi waaye nag problème bi mooy sama question bi yaa ko tontuwul moo tax waxtaan wi bougéwul maître la faute ne vient pas de moi ça vient de toi-même yow mi nga xamante ni yaa gëm diine gi yow mi nga xamante ni dangaa gis ni daa normal man mi nga gis ni damaa gis ni normalul ba léegi tontuwuloo ma ci li nga xamante ni mooy sama question et tu as l'habitude de retourner le bâton sur la personne à lui dire que da ngay wër-wërloo yow mi yaay wër garab gi man wëruma garab gi fi ma taxaw laay taxaw yow yaa taxaw di ma wër boobu ba léegi man loolu laa gis tontu ma ci kii nga xamante ni yaa ko moom boo ko bëggee takk da nga koy libéré soo ko takk wala day nekk sa jaam ba léegi nekk sa soxna loolu mooy sama question jaajëf. Alminhaj balaa ñuy jox Cheikh Baye kàddu gi débat bi dafa déséquilibré li ngeen di def nii maanaam même bu fekkee da ngay modérer débat da nga koy teg ci yoon moom dafa indi benn sujet boobu ñu ngi koy bëgg a génn 4000 fois parce que fi mu ne ma nga ci caw yat juróom fukk ak téeméer jóge na ci privilège yu yonent bi ne léegi jullit ñëpp a ko bokk Cheikh Baye delloo ko ca mu laaj ko te laaj na Cheikh Baye tontu mais moom nanguwul tontu question Cheikh Baye man nag je pense que débat dañ koy camper mooy lan mooy le mot jaam que tu utilises Cheikh Baye ne la définir ko en islam comme ni nga mënee dem cuqati aaya ci biir ab soraat noon ngay indee éléments yi concerné li ngay bëgg ñu débattre ci yépp mooy l'islam nan la définir ab jaam est-ce que ab jaam day am tuteur wala du am tuteur est-ce que ab jaam dañ koy traiter comme un animal wala duñ ko traiter comme un animal nga indi élément yooyu yëpp teg c'est pas à Cheikh Baye de répondre à cette question-là tu réponds au moins par élégance à une de ces questions avant d'enchaîner avec 1000 autres questions parce que sinon fii la ñuy yendu te dara lu am njariñ du ci génn parce que ñun xam nañu bu baax on connaît c'est notre religion et on comprend comment ça marche yow nag yaa am problème bi nga am mooy sunu diine daa am lu mu tëral te nanguwuloo ko mais balaa ngay wax ne nanguwuma da ngay définir li concerné sunu diine yépp ci mbir mooma mooy lan moo dib jaam ak ñan ñooy ay tuteuram loolu la Cheikh Baye laaj yow yaa am obligation répondre ci benn par élégance ñaar parce que c'est toi qui as évoqué le sujet parce que yow yaa am problème donc le débat ne peut pas avancer sans pour autant que lii moom mu répondre ci su ko deful na dem defiwaat ay recherche am te ñëw Y'en a marre
macha allah sëñ Thierno Mouride Sadikh macha allah li nga wax am na solo trop. léegi Fall moom commencement bi man maanaam le lion dafa am lu mu saxaloon mais moom maanaam lim doon weddi moom ay question dafa mel ni day dëggalaat lim doon weddi. léegi comme temps am jeex na ñu may sëñ Cheikh Baye mu ñëw ba pare rek après ñu ko defee ñu mën a recadrer waat débat bi incha allah sëñ Cheikh Baye bisimilah. merci. bon xam naa damay fàttaliwaat li Ceddo fàttali rek li ci njëkk mooy waxtaan wi aaya 50 la ci suratul ahzab foofu la wax ji commencé te ne yonent bi dafa am lu jullit ñi amul pourquoi ñu koy jagleel luñ jagleelul jullit ñi. man li ma jaaxal mooy comment on a fait par quelle magie par quelle astuce ba tëb génn ci loolu mel ni musuñu koo indi changer couleur complètement comme kàkkataak dem ci leneen. et Fall Ceddo maa ngi lay bégal incha allah ay affaire fuyeteeg ay affaire bu njaalooweeg ni ñu koy cabab du ma la ci fekk. boo ko doon wax fii ba suba du ma la ci fekk maanaam débat wu cofu ginaar gi laal fii tëb fële dël fii du ma la topp ci loolu. su fekkee yow loolu nga mënee nag waneel sa bopp ci kanamu 230 et quelques personnes ñu xam ne Fall Ceddo mi magum 50 ans di la mënee. waaye mënul topp point jusqu'au bout Adam Alioune Hadj baal ma ci sa micro bi s'il te plaît maa ngi amee ko mënul topp point jusqu'au bout ñëw nga ne yonent bi lañ jagleel nangam ñu ne la lii duwul jaglewu yonent bi kese foofu nga waroon na summee koo ekkati drapeau bu weex ne somee naa waxtaanaa bàyyi naa su beneen yoonee nga ne wax dama amaat beneen point bu ma bëggaat ñu waxtaan waaye ci même point bi nga daw dem fale ten xaaral ma répété waat sama question pour une énième fois. lan mooy hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam lii kese mooy question bi lan mooy hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam léegi posé na ma benn question boo xamante ne dafa mel ni jàpp na ne xëy na moom mooy jackpotam te après après une centaine de questions la koy doog a indi que ne loo moom ba pare nan lañ la koy mayee dama koy fàttali ne ba ci suñ dund gi ñun nit di nga moom dara pour nga am ci accès da ngay soxla intervention wu keneen. mën nga am sa téléphone yaa ko moom sa téléphone bi bloqué wu pour nga am ci accès da ngay soxla intervention ku koy débloqué voilà kon loo moom naka lañ la koy mayee gis nga boo xamoon l'islam tuuti te lii dama koo def pour ñuy déglu waaye def ma ko pour yow pour ñu waxtaan bi au moins ubbeeku boo xamoon l'islam tuuti di nga xam ne ñaari chaîne yi bokkul maanaam chaîne bi nga xamante ne moo légiféré captif wala jaam ak chaîne bi nga xamante ne li ngeen di tuddee jaam yéen te muy captif de guerre ak chaîne bi nga xamante ne moom moo légiférer mariage ñaar yooyu bokkul benn bu ci nekk dafa am lu ko régir te règle yi ko régir noonu benn bu ci nekk dañ ko war a respecter scrupuleusement maanaam doo wax ne lii maa ko moom rek je vais l'utiliser pêle-mêle demeewul noonu li nga moom ci chaîne sàngam soo ko bëggee utiliser ci beneen registre dafa am beneen procédure boo war a jaar lii c'est le b.a.-ba soxlawul nit ki di am bac plus 5 pour comprendre ko et ci registre yooyu nga war a jaar pour am ci accès moom la aaya 25 ci surat 4 wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna lii la aaya bi wax mu leer nañ ginnaaw bi moom la waxee mi ma malakat aymaanukum na ngeen leen takk ci seen digalu ay tuteur te na ngeen leen jox seeni dot bon peut-être bu doon arabe bi la man mën naa laa dogal nga ne xëy na li nga lire moom nga comprendre mais à ce qui paraît dafa mel ni xaw ngaa mën a lire français tuuti mais su dee boo lire ci français bi sax doo comprendre nag là ça devient un problème xëy na peut-être dinaa aw élage mu wala Keita ñu expliquer la ko. donc sa question bi nga jàppoon ne moom mooy question bu rëy sama réponse bi ma la ciy jox mooy loo moom ba pare bu fekkee da nga kaa moom ci registre captif de guerre soo ko bëggee utiliser ci registre mariage dafa am beneen procédure bu bokkul procédure boobu nag dafa am lu la ciy jox accès dafa am mot de passe bu la ciy jox accès te mot de passe boobu il faut nga oote Sonatel ñu jox la ci accès Sonatel boobu ngay oote nag moom la alxuraan wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna aussi simple que bonjour même bu fekkee yaa ko moom waaye registre ba nga ko moomeewul registre captivité la bokkut ak registre lu lay légaliser le mariage c'est simple pour ça si c'est pas simple après nga xool kan moo ko gën a mën a simplifier mais dimbale ma sama seule question bi fi des ngir yàlla lan mooy hiérarchie tuteuru jaam ci l'islam
c'est la deuxième fois ngay divaguer ci sujet du ma la topp ci troisième ci ay buñ koy caw ak ay dafay tuuti ak dafa mel ni mouton dafa mel ni nangam du ma la topp ci loolu waxal fii ba suba du ma la ci tontu incha allah. waaw kay macha allah. Le lion dégg nga question yi Seydi Cheikh Baye posé. ok ok defe naa ni question bi mi ngi ci insisté boobu ba léegi mais moom sax laal na ci question bi mooy tuteur esclave bi boo ko bëggee takk te nekkul sa bos wala même bu doonee sa bos te am waajur wala bu mu am mbokk te mbokk moom ngay dem ñaani ko quoi xam nga yooyu yëpp en fait c'est un peu c'est terre à terre xam nga li ñuy wax xam-xam day ànd ak li nga xamante ne moo di teqatle maanaam man am naa sensu lu may liir dama ci am teqatle boo xam dama ko ciy def may ñu la benn yoon nga takk ab jaam wala boog ak même bu dee nit la da nga koy takk même bu nekkul jaam même il faut mu am li nga xamante ni moo di ci la koy may comprendre naa loolu bu saa Cheikh Baye loolu nga bëgg législation yi may laaj ak nongam sàngam comprendre naa ko bu baax a baax moo tax man la daf ñuy tardé rek parce que même bu ma ci duggee tamit du layal li nga xamante ni mooy sama laaj te 3350 boobu ngay wax li may wax ma nga fa mais dafa des ci ki nga xamante ni moo di yonent bi kooku dañ ko jël ñu jagleel ko yonent bi te seen waxtaan léeg-léeg bu jëmul ci yonent bi jëm ci jullit ñi mooy gën a neex a gérer que mu jëm ci yonent bi parce que ça vous dérange des fois peut-être yow non mais ñu des xëy na am na fu ñu dugg ba ci biir ci 3350 bi dana jaxasoo léegi Ceddo yow tamit yëg nga sa intervention mooy laaj bi muy la définition bi nga xamante ni moo jëm ci li nga xamante ni moom moo di ki ñuy maye ki koy takk ñu mu koy ñaan nangam sangam mais je sais que ça va pas changer grand chose. La définition dans le jargon islamique qui est voulue par Wali dans le chapitre du mariage, c'est lui qui valide le contrat de mariage. Il s'agit du père de la femme, son frère, son chef ou son chef. Mais ñii esclave bi c'est une capture de guerre léegi est-ce que forcément dafay am li nga xamante ni moo di ay tuteur à part yow mi ko jàpp comme jaam gannaaw ba nga xeex ak ay mbokkam boo demee rey nga ndeyam rey nga baayam rey nga ay magam rey nga ay mbokkam kooku ban tuteur nga koy war a indil nee naa leen question bu ngeen ma posé su ma fa demee dama fay fekk ak lonk koo xamante ni bu ngeen ko jéemee lijjanti tamit du sotti li nga xamante ni moo di jaam bi boo ko bëggee ñaan à part li la mën a may chance sauf chose qui peut te sauver Cheikh Baye mooy nga dem ñaan ko koo xamante ni dafa am jaam nga nopp jaam bi mais jaam fa muy jógee à part nga fekk nit ki ci àll bi nga def ko captif jëw def ko sa jaam boo ko te ki nga xam ne da ngay dem ñaan ko ndey wala baay ak yooyu parce que ndey ak baay bu fekkoon ñi ngi am daanaka jaam du am wala maa nga rakk parce que xeex ci la jaam di jógee les captifs de guerre il peut pas être nga garder ki nga xamante ni moom moo di nuñ koy waxeeti ndeyam ak baayam ak yooyu foo koy gisee dañoo guerre rayante la preuve ki nga xamante ni moo di Safia nan la ko yonent bi amee dafa dem xeexi rey yi nga xamante ni moo di famille bi yëpp moo tax nga ma yaa ngi dugg Safia ça n'a rien à voir si débat bi Safia da ci dugg à la fin Safia dañoo rey ay mbokkam yëpp kan la ko yonent bi ñaan bi mu koy takk wax ma kan la ko ñaan benn nijaayam la ko ñaan wala benn tantam wala nangam sangam wax ma ko yéenay wër garab gi man wëruma benn garab fi ma toog ni dafa leer naa ñi yéenay wër garab gi intervention ci Ceddo bi aussi dégg naa ko mais franchement dama koy ramasser fël ko mu jàll fële parce que amul benn sens
dama bëgg ngeen répondre sama question yi mais tontu wu leen ci ba léegi bu dee mën leen cee tontu ah ngeen jéggal ma daal di wàcc dem sama yoon moo gën wër gi jàkk même garab gi sax léegi mu daanu yéen a ngi koy wër ak ngelaw lu bari loo xam garab gi ci moom day jékki-jékki rek buddeeku fii nga may yóbbu nii législation bi may yóbbu nii du fi wax dara loo xamante ni maanaam day indi luy jàppale li ngay jéem a lijjanti parce que c'est mort déjà à l'avance captif de guerre bi mënul am ndey ak baay mënul am ay mbokk daanaka. waaw kay yaa ko moom le lion. Almin Hadj ni ma ko defee le lion rek noonu laa koy defee Cheikh Baye. oh ku ma wàccee putain voilà. waaw ok moom il vient tout de suite de nous donner la preuve que boobaak léegi maanaam day dàq laaj bi di gagner du temps pour dem ci plateforme yi mu mën a wëri réponse jéem na léegi nii da doon jéem a tontu nii mais moom ci biir jéem bi la xam ne li muy tontu mooy koo xam ne yow ay waajuram ak i bokkam ñi ngi fi nga war koo takk te du jaam bi mu ko tàmbalee la xam ne du sotti mu génn ca ba set wicc Fall y a rien de mal à dire xamuma j'en sais que daal absolument rien du tout plateforme yi nga wër yëpp instant yi depuis bi débat bi tàmbalee chat GPT ak Google ak meewkat yi yëpp wër nga leen instant yi amuloo tontu neel xamuma parce que loolu ça fait partie de l'honnêteté intellectuelle dans un débat neel xamuma comme ça on va avancer c'est tout. Voilà merci en fait xam naa ca doy da leen di maa ngi dalal seen xela man question yi ma leen di laaj chat GPT mënu leen koo tontu bu ngeen ci demee chat GPT yi tamit problème ngeen di am parce que foofu façon bi may formuler question yi sama formulation la man waaye ci ay masala yoo xam ne dina daf koo lijjanti donc boo naree tontu chat GPT da ngay gën a dugal sa bopp loolu moom Fall ceddo mi nekk fii ak ñay ñëw ak ña nekk ci suuf di déglu te nar a ñëw ji ëllëg nañ ko préparé bu baax a baax question yi ma leen di laaj chat GPT mënu leen koo tontul yaa ngi bëgg a daw dem ci masala safiya depuis ci commencement bi laa ne dem masala safiya nekkul ci aay bi du suñu sujet su fekkee sujet ba nga indi woon mooy yonent bi dañ koo jagleel lu jagleelul benn jullit discrimination la favoritisme la nangam su fekkee sujet boobu da ngaa amatul loo ci wax li la ceddo wax léegi rek neel bii kat wala battata sa kattu amatuma lu ma ci wax ñu tëj malaf boobu ñu dem ubbi beneen malaf waaye wër géeg lëf wadda waraan géeg lii du la ci génnee bu doon keneen la ku ma ko sañ a wax xëy na ñoom xaadimul xuraan ak ñooñu mën naa utiliser beneen baat waaye comme yow la du ma wax loolu donc ñu bàyyi wóor-wóorloo bi te ñu taxaw fi ñu taxaw alxuraan bu waxee ci aaya 24 aaya 25 tontu la mu wax ci aaya 24 nga ñëw di ci poser question dafa mel ni yow ba ngay lire alxuraan bi yëpp aaya 24 bi kese nga gis bi ngay xëy na sa kaamil bi suuraat boobu noonu aaya 25 bi daf cee xotteeku aaya 25 bi moo ne la fankihuhunna bi izni ahlihinna ma wax la léegi ne la ñaari registre yi bokkul registre captivité ak registre mariage bokkul boo bëggee jël registre captivité koo moom ci captivité nga war koo yóbbu ci mariage dafa am procédure boo xamante ne c'est bien défini procédure boobu nag ñun jullit ñi ñoo ko xam te suñu diine moom moo ñu ko jàngal yow mi ñëw ne da ngay def critique interne yow da ngaa war a assimiler loolu noonu soo ko xamul nag wax dëgg yàlla nga bëgguma wax nga puus may ñi xam ñi ñëw waaye au moins nga am honnêteté wu bañ cee wax bu nit ñi di wax nga féete tapoter rek mais xamoo assimiler woo procédure yi ak règles yi ba pare ñëw ni da ngay critiquer c'est d'une honnêteté intellectuelle digne d'une autre époque voilà waxuma malhonnêteté honnêteté laa wax donc alxuraan wax na ni ñuy traité captif yi wax na ni ñuy traité milku yamin bu fekkee ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam wax naa la aaya boobu noonu la koy xam ne moo ciy xususiya mooy wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi ci procédure de mariage tout court xaalisatan laka min dunil mu'minin te yonent bi niñ ko defalee ay privilège noonu lañ ko defalee ay contrainte ndax wax naa la ne alxuraan boobu moo wax yonent bi ne ko laa yaxillu laka nisaa'u min baadu amul benn jigéen bu lay dagaan à partir de maintenant tëjal nañ ko buntu boobu maanaam yonent bi toll na foo xamante ne alxuraan bu wax na ko sañatoo takkaat beneen jabar sañatoo génnee keneen dugal keneen te ñun yàlla tëjaluñu buntu boobu noonu kon amul benn favoritisme c'est juste des règles yoo xamante ne ni comme ni ñuy mayee Jomaay Fay tey jii suy romb ci mbedd mi ñu écarté ñëpp pour mu jàll parce que am na yu mu war a lijjanti ji Jomaay tamit noonu la ko constitution tegee ay contraintes yoo xamante ne tegu ko sénégalais bi ci yeneen aspect yonent bi tamit noonu la dafa am loo xamante ne autorisé nañ ko en tant que yonent
am loo xamante ne tëjal nañ ko buntu boobu ñun jullit ñi mu am loo xamante ne autorisé nañ ñu ko am loo xamante ne tëjal nañ ñu buntu boobu point à la ligne aussi simple que bonjour que chacun reste dans son cadre chacun reste dans ses lignes et son précaré et voilà ni ko français di waxee les chats seront bien gardés c'est ça maanaam yéen li ngeen bëgg monde idéaliste bi wala rêve boobu ngeen di indi naan ñëpp dañoo war a yem ñëpp dañoo war a tolloo yow sax yow Fall Ceddo xam nga ne fa ngay liggéeyee ñëpp yemul ñëpp tolloo woon dafa am la DG am la RH am la nangam kenn ku nekk ak liggéeyam kenn ku nekk ak champ de compétence am ak ay limitam kenn am na ñoo xam ne sax heure bi ñuy wàcc ak heure bi ngay wàcc yow bokkul bu ngeen ñëwee ci diine bëgg ne non ñëpp nañ yem avec votre pseudo de standard de moralité à 215 là je veux pas dire 2 balles mais 215 loolu moo mënul nekk ci àdduna bi maanaam Sonko ak Diomaye Faye mënatuñoo yem parce que kii il est devenu le président kii il est devenu ki topp ci Diomaye yow ak sa DG mënu leen a yem yow ak sa bailleur bi la loué sax sa appartement bi nga dëkk ci France mënu leen a yem léegi ngeen bëgg nag yonentu bi ak naan ak jullit ñi nañ yem ki gañe guerre ak kiñ gañe nañ yem captif de guerre ak le victorieux ak le vainqueur nañ yem c'est pas possible. Même la loi du monde actuel le monde qui se dit civilisé mbir yi yemul ci loolu Donald Trump bi nekkoon opposant en 2022 2023 bokkut ak Donald Trump actuellement président of the United States. Arrêtez vos standards de moralité là dawul suñu yaram voilà kenn ku nekk am na statut kenn ku nekk que tout le monde reste dans son statut bi nga xamante ne moom la ko yàlla teg wala moom la ko àdduna yóbbee ci procédure am ak ci ay kiyam yu mu def ba mu yóbbee ko foofu et que tout le monde sera content aussi simple que bonjour. Cheikh Baye Voilà. gis nga on vient de détecter une porte de sortie des coranistes de l'islam c'est-à-dire ce désir de démocratiser l'islam gis nga yonent bi daa am fu ko jullit ñi teg ndax yàlla moo ko fa teg moom tegu fa boppam feeñal ne yàlla moo ko fa teg la def waaye yàlla moo ko fa teg li tax jullit ñi di julli ci yonent bi lu tax jullit ñi buñ ne laa ilaha illallah teg ci muhammad pas keneen du kuy dugg ci lislaam da nga naan laa ilaha illallah tudd sa tur wala sa turu baay wala sa turu ndey nga xëy ay gone yu tuuti yu foccagul ci nen taxaw ne yonent bi moom maanaam ab yonent kese la dañ ko yónni woon lettre bi ñëw na li ci des moom xamu ko moom maam sunnaam amut solo nangam lu mu def lu mu wax loolu amut solo du kenn benn bu boobu jàllee mu des le corpus coranique sec sans interprétation du prophète et des érudits de l'islam te ci biir téere ba atihullah wa atihu rasul wa ulil amri minkum manga ca yàllaa nga cee wax ne wa ma utitum minal ilmi ila qalil kan la ko wax kan la jox tuuti ci mbirum ruu yàllaa nga cay wax ni yuutil xikmata man yasha matériel bi tolloowul nit ñi mënuñoo yem léegi nag bu jullit ñi ñàkkee fayda bañ jël yonent bi di ko yemaleeg ñëpp bu loolu xesee ba tàmbali ba tàkk lii rek lay jur mooy gone gu xonq cur day dikk di wane ne ñun jullit ñi dañu ñàkk fayda parce que da yàlla daa jël yonent bi teg ko ci sunu kaw eh ben moom mii baayam a ngi ci kawam baayam mën naa duma ndeyam te yoonam du ca ne sañ naa duma ndeyam keneen ak keneen noonu ku ne am na lu nekk ci sa kaw am na koo tiim am na ku la tiim te sañuloo ko bañ yaa ngi dëkk ci am réew moo xam ne daa am président am ay ministre am ay policier policiers yi ñoo la wax jour boo xam ne yow dara xewul policier na la jaaral fee lu tax doo fa ne di protester naan ñëpp a yem lu tax yéen ngeen bëgg ñoo yep gu toll ni sunu yonent bu tedd bii ngeen bëgg koo def wayaa ci biir diine bi amu ci benn privilège amu ci benn xam-xam amu ci waaye yow sëñ bi ku la feesloo sax moo la yàppaloo ku la feesloo képp moo la yàppaloo lu toll ni nubuwa danañ ko yen nit muy daw guddeeg bëccëg di darti amul dund amul dara di sonn ngir diine yàlla ji ngeen bëgg yàlla yemale koog man mu ñapp xoonam mii nga xam ne tekkiwuma dara tey ëllëg ngeen bëgg a dugal ci sama bopp ne man damaa war a taxawaayu maag yonent bi ñoo war a yem ci diine ji quoi pourquoi moom mooy am privilège yu am lii man duma am loolu xanaa man kon ma goree di kon may jaam ñaata saaba ñoo jàkkaarloo ak ñu bokkal ndey ak baay xareek ñoom bu ci jaasi taxaw jàkkaarloo ak ton propre frère
xeex ak moom rey ko ngir l'islam ngir jëmmi yàlla xeex ak say bokk gàddaay désert bii man je vis à Dubaï actuellement fii quand il fait beau vraiment c'est 40-50 quoi nga topp désert bi di tukki di lekk ñam yu bon nekk ci coono nekk ci fitna nekk ci aw naqar amoo vie amoo dara sa lépp metti pendant plus d'une vingtaine d'années nga bëgg a xëy yem ak benn imbécile boo xam ne xamul sax ñaari aaya benn xamul sababu nusoolu aaya ya xamul lu xew ah nga ab dof jóge fa lay ñëw naan la yamaleel yonent bi ak sa bopp tanewu la rawu la jullit bu ko def boo dee safara nga jëm sax foofu la wax ji ne vous êtes des ingrats c'est tout musulman qui cherche à se comparer au prophète ou à extraire le prophète de l'islam ou à en faire n'importe qui comme n'importe quel musulman est un ingrat. Cet homme a souffert pour que la religion d'Allah soit debout avec ses compagnons. Ils se sont entretués ay yooyu doon ay guerre atomique di bës ay bouton da ngay bucc ci jaasi ñu ne Cheikh Baye rang wu jullit ñi ñëw taxaw ne le lion en feu wala vert ci rang wu yëfar yi ñu ñëw taxaw ñoom ñaar ñu xoolante xam ne ñoo bokk ndey ak baay mais tey kii daa féete ak yàlla kii ne man damay jàpp ci jaahiliya ja ñuy dóorante ba kenn ki dee nga dellusiwaat man nga am naqar bu ànd ak mbég wala mbég mu ànd ak naqar parce que rey nga sa propre frère rey nga sa mbokk waaye sëñ bi ñuy def loolu yow nga xëy sa waay yeewu ndékki tàngal sa café ndékki ba suur teg mburoog beurre taal sa live di gëmloo nit ñi ne yonent bi ak ñëpp a yem awu leen ci nii rek ngeen nekkee di dof-doflu ba yéefar yu bon yi tàbbal leen ci kàmb goo xam ne dootu leen ca génn di jéem a ñaawal seeni njort yonent bi kenn ku la mën a wax ne la ab nooskat la waxu dëgg il est loin d'avoir vécu une vie tranquille ñeen fukki at yu jëkk yi amu ci atee waaye waa Makka ñamu dëkkaloon ñëpp d'accord nañ ne moo juba baax a baax ba ñëpp tuddee ko amin benn problème rek la am ak ñoom mooy xëy na leen yàlla kenn la fekk ñu yor seen 3 téeméeri yàlla problème boom bu dong la mas a am ak waa Makka ñu koy traité de majnun di ko sànni ay xeer di ko toroxal xañ koy bokkam xañ ko njabootam xañ ko léppam mu gàddaay ba fa mu gàddaayee fa la wàcc liggéey ku dem Madina tiim barabu yonent bi war ngaa xam ne kii ci coono la wàcc liggéey lekkut naanut lu mu am jox ko jullit ñi toog di takk biiram di naafila guddi ba bët set wicc ñun bu guddee ñu tëdd sunuy lal taal sunuy këlim am na ñu def ak sunuy jeeg ba mu neex yeewu ne waaw ñaag yant bi dañoo yem te yow fu la neex yendu fu la neex fanaan waaye sa waay lii du débat Cheikh Baye daal jërëjëf wàcc nga kum lënt sa bopp yaa xam kum leer macha allah fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur xawma nu ngeen koy waxee noonu waaye ku bu ko neexee na gëm bu ko neexee na weddi man amila saalihan fa li nafsihi fil janna la sëñ Tuubaa wax képp koo xam ne yaa ngi ci yu baax yi ajjana nga jëm wa man asa alayha nee na ku daggub yat sa kaw rek fii moom képp koo xam ne dagg nga aw yat jox ko yàlla moom lu leer la wax la am la anna jahannama minal jinne wan naasi ajmain danaa ko duy bam fees dell ak nit ak jinne ku ca bëgg a dem yaa xam kenn demalul kenn ajjana kenn demalul kenn safara ku nekk ak sa bàmmeel mais on passe à un autre débat bii moom amul njariñ amul bopp amul genn merci Cheikh Baye. am naa ne booy day jërë dimbali am naa ne booy waaw defe naa ni booy ma gis ba Léo foo wax nag waaw ndax man na mais débat bi de maag Cheikh Baye la woon xanaa buñ koy tëj dañ ko tëj ak Cheikh Baye ba pare doo ko ubbee jataay bi ñëpp ñëw léegi xaar leen def waaw leen mais c'est pas logique ça c'est que vous faites ngaan ko Léo foo Mouhamed la Léo ngaan ko Léo foo Léo foo laa wax de non Léo foo laa wax Mouhamed débat bi buñ ko def comme la dernière fois parce que c'est comme ça s'est passé donc dama bëgg te góor gi ak Aliou ñoom pare nañ tey voilà ñoom ñaar ñi bokkoon na ñëw tey man duma wax lu dul nii fa ma tegoon sama kuur gi laa ko teg ba léegi rek yéen a ko jël di ko dóor seen bopp nag xam nga li nga xamante ne mooy wax nga ko ceddo léegi
naa la tontu foofu noonu ay imbécile yooyu yëpp noonu daa mel da ngaa xaw a mer mais maa ngi lay jégalu bu dee dama laa merloo ah maa ngi lay jégalu bu baax mais li ma la bëgg wax foofu mooy sa wax jooju noonu dafa am benn aaya bu koy sànni ci àll ba mooy surat 3 verset 20 donc axlaaf googu dafay laafal li nga wax sànni ko fële ca mbedd ma parce que li tax ma koy def mooy yàlla dafay xamal ne yonent bi gannaaw ba ma la yónnee nag ñii nii ab ak ndaw dong nga ak ndaw dong nga loolu la ko yàlla wax ci aaya bi ab ndaw dong nga dong googu day firi nii Fall nit dong la waxoo dëgg léegi may ma daaneel dama laa déglu ba nga pare may leen ma daaneel laa wax da ngeen may wala ngeen wàccee ma seen ndawu yàlla ak ndawu sooda ak ndawu mareem ak ndawu kinne ak ndawu penda yemuñu ndawu yàlla wa ma muhammadun illa rasulun yàlla mi ko wax moo ko sañ a wax waaye la muy rasulullahi moo ko réyal fi nun man naa nag rasulullahi doon lu yem ci yàlla waaye fi nun wa ma muhammadun illa rasulu mooy dëggal ne yonent bi ku màgg la ci ñun ndax ki ko koy wax mooy ki ko yónni xanaa yow da nga dof wala da nga defe ne ñun jànguñu ceddo wa ma muhammadun illa rasulun jooju moo ko réyal ci ñun ceddo voilà maa ngi jégalu xam naa li ma bëggoon a préciser rek mooy surat 3 verset 20 bi mu wax sax loolu daf cee nekkul en fait bu dee surat 3 mooy Ali Imran verset 20 bi moom mooy fa in mais pourquoi ngeen wàccee ma ngeen wax ba pare ma war a wax ngeen may wàccee lan laa tax wax ngeen may wàccee xaw ma ku la wàcce mais du man mi modéré defal ndànk la lion déglu bu ngeen bañee ma du wuy ma defal ndànk rek sama sëriñ la lion xaaral man maa tëj sa micro defal ndànk déglul munoo ñëw ngay wax ci débat bi ji am ko wax nga bëgg a ñëwaat jël ci yonent bi naan as ndaw nangam sàngam da ngay respecté nit ñi yonent bi moo gën ku la gën fuuf ñun suñ gëm-gëm lañ jël am luñ yolomal ngir mën a waxtaan ak yow kon respect boobu da nga koy doxal yonent bi moom duñ may kenn mu offensé ko lu toll ni tarfatala ay ni respect mooy am dag ne nag ceddo moo am lu wax booy wax xamal li ngay tonta nga wax ko ci yar ceddo li mu wax tuddul turu kenn tuddul bàyyi kenn ñi weddi yonent bi la wax ak ñi koy ñuy wax lu bon ci yonent bi ñooñu la waxal dinañ la may nag nga wax bismillah. ok defe naa ni yéen ñëpp dama leen déglu pourtant li ngeen di wax day jàpp ngeen ni xëy na mooy lu jubu li ma wax léegi tamit loolu ni ngeen gëmee waxe yàlla yàllaa wax loolu du man maa ko wax waxi yàlla la waxi yàlla jot na yéen bu ngeen ko bëggee yóbbu ci yeneen maanaam ci moo di seen yonent da ngeen koo gëm moo tax moo leen gën moo gën seen ndey moo gën seen baay kooku dama leen koy nangul man gënu sama ndey gënu sama baay dégg nga loolu moom da ngeen ma koy nangul aussi parce que man sama gis-gis la parce que aaya bi nga xamante ni wax naa ko fi yàlla moo wax loolu du man maa ko wax inventé wu ma ko léegi man sama question bi malheureusement tontuwu leen ci léegi damay leen di tàggu ba mu am benn question boo xamante ni man ngeen cee tontu mu leer naññi ngeen layal ko. di fàttali ne wàcc jarul tàggoo en fait ku bëgg a wàcc day bës benn bouton rek wàcc moom jarul tàggoo ku fi wax da ngay wax ci li ñuy wax boo ko mënul voilà jarul nga ñuy tàggu parce que duñ la namm en fait képp koo xam ne duñ la namm nag sooy dem jarul ngay tàggoo ab ceddo murid saadix buy wàcc mën naa tàggoo parce que bu demee danañ ko namm loolu rappel la woon rek pour que tout le monde sache merci. Alors ñaareel bi li ma bëggoon a wax mooy aaya bi mu wax ci surat 3 verset 20 aaya boobu loolu daf cee nekkul buñ demee ci surat 3 mooy suratu Ali Imran verset 20 bi la fa nekk mooy fa in xaajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa qul lillazina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al balagh wallahu basirun bil ibad amul fenn fu ci yàlla waxee ay ndaw dong nga ab ndaw keese nga wala nangam déedéet daf ko ne yow jottali moo la war kon li mu wax ci aaya bi daf cee nekkul merci continue. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur